waaye loolu nag ñu bàyyi xel ni ña sunu borom mbaa yàlla woon muy waa ahlu badar dañoo doonoon ñu àgg ci lépp lu ñu defati ci am rëcc rek am rëcc lay tekki waaye nit du déclarer def lu ko neex wax lu ko neex fu ko neex jaar ba noppi ni mbaa yàlla nañ ma wax ji du mujj fenn loolu ku ko wax ci sa xalaat bopp nga koy teg waaye doo ko teg ci diine ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon doo ko teg it ci ndigal yi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa daan digle daan ko jëf kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu foofi aaya boobi bi loolu yi amee muy qissatu Xaatib ibnu Abi Baltaha li ma jublu wax rek mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu jëf ci alquran la ko sukkandikoo te moom noonu la daan doxe dawul woon nit di ko gàcceel naa ko lu tax nga def nangam mbaa lu tax nga wax nangam waaye da daan dajale mbooloo wax ni lu tax ngeen di def nangam waaye loolu man ni daf ko sukkandikoo ci alquran ndax Xaatib ibnu Abi Baltaha bi mu defee loolu yi sunu borom bi mu wàccee aaya alquran di ko won aw yoon néew ko yow Xaatib ibnu Abi Baltaha lu tax nga def nangam ak nangam déedéet dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu dafa wax ak mbooleem ñi gëm mu doon dërs boo xam ni Xaatib dana ca jànge ña jamonoon teg moom danañ ca jànge waaye képp ku ñëwaat ci adduna te gëm dina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it da nga jànge ci aaya boobu muy njàngale moo xam ne dafay yaatu daj kapp yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliya muy wax ak ñi gëm ni leen bu leen jàppe mukk samay noon di seeni noon bu leen jàppe ay péete di féete ñoom tulquuna ilayhim bil mawadda ni leen yéen a ngi fab seenu cofeel di leen ko jox wa xad kafaru bi ma jaakum min al xaq te yéen de li ngeen am ci seenu dëgg gu leen dikkal jóge ci yàlla ñoom dañu ko weddi ngeen bëgg leen a féetewoo di wut ci ñoom ay xarit te dëgg gi ngeen am amu leen lu dul moom dañu ko weddi yuxrijuuna rasula wa iyaakum ñooñu nga xam ne ñu génne yonente bi ba mënatut a nekk këram ba tax mu gàddaay bundu xataal leen ñooñu warul leen a wuutati ak cofeel guy dox seen diggante yuxrijuuna rasula wa iyaakum te dara waralu ko lu weesu an tu'minu billahi rabbikum mooy gëm gu ngeen gëm yàlla mii seen borom moo sabab ñu génnee leen kon nag bu leen sàkku ti ci ñoom mukk ak xaritoo mbaa péete in kuntum xarajtum jihaadan fi sabili wa butigaa mardaati bu ngeen jógatee di jihaad ci sama yoon ak di sàkku sama ngërëm bu leen sàkkooti mukk ak cofeel mbaa ak péete ci yéefar yooyu nga xam ni dañoo weddi dëgg gi leen yàlla andil génne seenub yonent génne leen sunu borom ni ko ni leen tusirruuna ilayhim bil mawadda yéen a ngi nëbbu ak cofeel seen diggante ak ñoom waaye nag na ngeen xam ni wa ana a'lamu bima axfaytum wa ma a'lantum li ngeen di nëbbu ak li ngeen di feeñal lépp day xam naa ko dara ump waaye nag mu ni wa man yafaalhu minkum faqad dalla sawaa sabil loolu yi day ku ko def ci yéen rek wàcc na yoon wu jub wa mu mel ni dafay jàngale ay teggin ci wax ku ko def ci yéen wàcc na yoon wu jub wa loolu lépp teggini wax la yoo xam dañu koy jànge ci alquran jànge ko ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jànge ko it ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ni ab dundam lépp ay waxam ay jëfam ay jaar-jaaram ay melokaanam lépp yeesal sunna si yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam ci béréb bu mu fekk mu raaf fa ñu fëtti ko ba àgg ci kuy def sunna sax ñu jàpp ni ci bidaa nga nekk sëriñ bi bu ñu xoolee ay melokaanam génnul benn ci ñaari melokaan yooyu muy njàngaleem alquran ak njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Bachir dafay nattali ci minanul baaxil xadim ni sëriñ Tuubaa daana def bokkoon na ci mbañum rusam ak bañ gum bañu nga gàcceel nit daana dugg ci barab fekk fa kuy luubal waaye bu ko séenee te waaja gisu ko da koy jaral deltu gannaaw ndànk ba waaja def la muy def ba noppi ngir moytu koo gàcceel waaye ci war gi mu war ci moom mu digle lu baax di tere lu bon di jubbanti nit ñi lu dul noona mu ni leen du noona
dana tax dana dajale mbooloo waa joojee mu seenoon muy def luubal ga bokk ci biir mbooloo mu waaraate jàjjaate waxtaan ci fànnu luubal gu mel ni nga waaja doon luubal ba waaja boo amee dara ci am xel dana xam ni wax ji moo ko moom muy doxiinu Sëriñ Tuubaa ci am njàngale muy doxiinu yàlla wi mu wone ci alxuraan ci am njàngale muy doxiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wi mu daan doxe ci am njàngale digganteem ak doomu aadama yi noonu la Anas nettalee ni yonente bi dawul jàkkaarloog nit mukk di ko wax lu ko naqari loolu jël nañ ko ci Anas ibn Malik ndax moom wax na ni liggéeyal naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at am na ñu ne juróom-ñaari at yoo xam ni mësuma cee wax lu tax nga def nangam mësuma ci ni lu tee nga def nangam des na ci dégg sax ni Anas neex naa àndal waaye nag lañu ci gën a dégg nag mooy ka mu doon àndal mu neex a àndal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kon ab taalibe bu ne dina ci jànge kilifa gu ne it dana ci jànge kilifa gu ne da nga jàng ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neex a àndal waaye taalibe bu ne it dana jàng ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu rafetuk ànd ak ka ku yëlif makaarimul axlaaq te mooy jikko yu rafet yi ñu doon wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir mottali ko kersa ci la bokk kersa yonente bi dafa wax ni kersa ab sëlla aw sëlla ci sëli ngëm yonente bi nee na ngëm mënta nekk ci ku amul kersa nit ku amul kersa amul ak ngëm yonente bi wax na ni lu baax lépp ci am xel lañ koy amee kon nit ku amutum xel du mën a am diine